mais l'islam dafa gën a favoriser góor ci kaw jigéen alors que nag nee nañ jigéen yàlla da koo teral yàlla da ko sutura yàlla da ko mais booy xool ci lu bari ci àttey l'islam ñoom doxeewuñu noonu à chaque fois góor la ñuy jël teg ci kaw jigéen. ok xam nga sa wax ji ñàkk a màndu bi ci nekk bàyyiwuloo ko xel yow da nga ne jamono bi lii moo am nga ne l'islam àttewul ni gis nga tooñi jamono nga ñëw jox l'islam da nga juum madam yow yaa ne jamono bi lii xew ma ne patt di la déglu nga ñëw ne l'islam nii la àtte gis nga ñàkk a màndu bi ci sa wax ci jamonoog l'islam duñu benn madam. mais l'islam ba mu demee kat bay jël décision. mën na sóoraale gannaaw ba ci alxuraan dañoo xam li xew tey. li jàll ak li war a xew suba. dëgg la l'islam sóoraale waroon nañoo xam li xew suba ba lépp lu ñuy def ñu sóoraale ci li xew suba jamono jii ñu toll nii may wax ak yow nii fu góor di teg tànkam rek jigéen da ko fay teg contrairement ak bu njëkk nga xam ne demoon nañ ba amoon na ci yenn xeet yoo xamante ne ni bu doom judduwaan doon jigéen sax dañ koy rey loolu léegi kenn sañ kan moo ko sañati def. ok kon dëkk bi dafa avancé. ok ba tey yaa ngi mel ni kuy wax dëgg bu jub fekk ñàkk màndu mu ngi gën a feeñaat ma laaj la benn question nga ne l'islam waroon naa sóoraale ndax nit ñi jàpp neen l'islam muy diine. am nañu ko jàpp daay man jàppuma ko muy diine. ok ñooñu jàpp l'islam muy diine seen jigéen ñi amuñ problème bii nga wax ndax déglul bu baax dama ne l'islam bi ñu ne waxuma ni jamono di doxee waxuma yow li nga xalaat waxuma nit ñu jàng dama ne l'islam bi yàlla jox yonent yàlla Muhammad laa wax mu ne l'islam boobu laa wax mu ne jigéen bu mu am benn wareef lu jamono métti métti neen ko protéger neen ko sàmm neen ko jox lekk health insurance neen ko faj ba mu wér neen ko jëndali or neen ko joxi teraanga bu mu yenn lu diis muy benn dara waru ko ci kër gi muy ñaar jox ko lu mu sol muy ñett toppatoo ko jox ko sécurité protéger ko ñun suñ jigéen ci l'islam lii la ñu yàlla jàngal léegi nag bi loolu passé xam nga kon dara waru ko li ma la wax ni yaa ngi may topp yaa ngi may déglu. lay déglu bu baax. waa léegi xam nga jigéen bii ci l'islam waxuma jigéeni jamono waxuma réew ma nga nekk waxuma sa xalaat diine l'islam laay défendre moom laay wax dama ne lii la waral ci jigéenam loolu baax na wala baaxul. li mu wax nii baax na wala baaxul. ça dépend rek. non ça dépend mënu cee am madame da ngay honnête dégluwaat ma répété dama ne yàlla daf ne suñu jigéen ñi neen leen protéger neen leen bëgg neen leen solal neen leen jox fu ñu nekk neen leen jox lekk neen leen joxal or bu leen dara war ta lépp luñ bëgg neen ñu war ñun ma ne lii baax na wala baaxul. loolu baax na. lii la l'islam wax xam nga lu mu ca tegam. mu ne yow miy bàyyam boo dee na la doon waa ku warta def dara ak ki war a def bu doonoo amee kan moo war a doon ci sa xel laay laaj jigéen warta def góor a war a def seen baay dee léegi kan moo war a doon sa xel dama bëgg nga honnête rek honnêtement te yàlla tax kii warta def kii war a def paa bi dee na ku war a doon. xanaa ki war a def. mooy góor. waaye ki war a def. non mais xaaral ndànk rek xaaral di madame ndànk góor moo war a def jigéen warta def seen baay dee na ku war a doon honnêtement. ki war a def. mooy góor gi. yegg ci rek madame yaay suma xarit góor gi neel waa mooy góor gi. ki war a def rek. waa ki war a def mooy góor gi. waa léegi l'islam xam na ne góor a war a def ndeysaan yàlla ci yërmandem mu jox yonent yàlla Muhammad mi ayni rahmati rabbaniyati diine l'islam mu yërmande mu ne ko jigéen kat den koo jur xàq la am jox ko genn wàll. waa léegi ma laajaat la ci sa xel jigéen warta def de waaye yàlla jox na ko genn wàll su góor amee problème jigéen war na jox xaalisam góor gi dimbale ko ci sa xel rek laa lay laaj te da nga honnête maag yow ñoo bokk ndey ak baay suñ papa gaañu na maa war a def mënuma yow am nga benn 500000 jaaduwul nga may ma 100000 wala nga lebal ma. ok. waaye yàlla nag def na déedéet yaa moom téyel na góor gi dem ci mbedd ma uti bu amut na minee bari na dem lebi fay waaye yow sa 500000 wallaay yaa ko moom waa diine ji rafetut. mën naa rafet ci ñenn ñi de. d'accord man waxuma ak ñenn ñi yow laay wax yow maanaam
dese naa rafet ci man ñu avancé wala. non di parce que xaar ay question laa. non comprendre na billaay daawuma question lépp dina ñëw benn benn mais ndànk-ndànk rek li ma laajtee gum nii maanaam li leera gum nii li ma la leeralal nii sa diggante du ma la wax sa diggante yàlla yow ci sa xel mu sell lii leer na ci yow wala leerul ci yow. leer na ci man. jërëjëf continuer ci beneen. léegi beneen question bi mooy. lan moo waral l'islam permettre góor muy am ba ñeenti jabar. te ñun jigéen ñi l'islam permettre ñu ñuy am benn jëkkër ñaari jëkkër ba ñetti jëkkër. sa digganteeg yàlla yow yii moo tax nga bàyyi l'islam. dama lay laaj. non xam naa ne danga may laaj te dinaa tontu mais yii parce que dama jàpp ne l'islam dafa gën a favoriser góor ci kaw jigéen. ok xam nga man góor am na droit takk ba ñetti jabar. mais si sa laajte bi léegi lu tax jigéen benn jëkkër moo ko war ci l'islam. ci sa laajte bi dama cee gis fonk bu leen yàlla fonk mais yemut ci fonk leen sutura bu mu leen sutural ak cër bi mu leen jox. xam nga ne man mën naa tim ñeenti jigéen tëddee leen ku ne biir. mais yow bu la ñeenti góor tiimoon laal la nga ëmb ca ku jur doom ji. loolu de moom test moo koy kii moo koy révélé. sa sutura xawee ko léegi da ngay gàddu say jëkkër yóbbu ñuy testé ku ko ca jur. l'islam suturaal la. amu ci moom munu ci am. yow maanaam da ngay am sa ñeenti jëkkër waaye pour nga déterminer sa bàyyi doom da nga war a gàddu sa ñeenti jëkkër yi ba ca hôpital ñu di leen tester pour xam ku ko ca jur. waa léegi ñett ñi ko jurul nag. ñett ñi ko jurul ñu xaar seen tuur. pour juraat. waaw. gis nga soppi nga sa bopp pondeuse jurkat l'islam daf la valoriser mu ne doo jurkat jigéen nga neen la nopp neen la toppatoo neen la kii yow daal léegi benn pondeuse nga def jigéen da ngay nekk ci ñeenti góor ñëpp di dëbb boo biiree ngeen àndu hôpital ñu xool après nga ñëwaat gis nga yow yaa ngi foog ne l'islam dalaa bañ di ko yow yaa bañ jigéen kon yow pondeuse nga. mën naa nekk de. ok l'islam nag bëggul pondeuse. l'islam dafa xam ne da ngeen sentimental. l'islam dafa xam ne da ngeen mérito respect ak mbëggeel te xam nga ma wax la dara loo comprendre est-ce que xam nga ne yàlla mësta wax takk leen ñeenti jabar xam nga loolu. man jàng naa alxuraan déggoo ma ne la sam papa. non xam naa ne jàng nga ko mais alxuraan dafa laaj seetantal non sur waa xara ba ñeent. waa dëgg la loolu la yàlla wax. non suratu Nisaa la li ngay wax aaya la mais aaya bi laa bëgg ñu dem seetantal ko. dafa ci teg condition fa in xiftum ala taadiloo fa waajidahu su fekkee mënu leen a màndu yem leen ci benn condition la yàlla musul wax dem leen takk ñeenti jabar de musul wax loolu musul wax takk leen ñeent ak ñett déedéet daf ci teg condition bu rëy. léegi nag xam nga yow ci sa logique xam nga ne man kenn mën naa jur ñeenti doom te maay bàyyi waaye yow ak sa ñeenti jëkkër yow dem nga ba nangu ne doo xam kuy baay bi ñeneen ñi dañu xaar seen tour nga soppi sa bopp pondeuse. ok li la yóbbu ci loolu mooy rejeter l'islam. léegi déglu ma bu baax bu fekkee ne jigéen am na ñeenti jëkkër identité ci boppam day dee doom ji du xam kuy baayam. bu fekkoon ne ci réew yu avancé yi la comme Amérique doom ji dafay famille lay am du am papa day am famille ku ko jur famille bi góor gu nekk jàpp ne yaa ko jur danga koy jàpp mais du doon sa doom biologiquement biological child mënu ko doon doom ji famille lay am kuy papa ji ñu ne famille duñ ma bind bàyyi kële duñ bind kële bàyyi ma su boobaa ñu ngi ma boole ci askan wi sans papa damay mel ni doomi xar ci gétt gi rek xar mu juddu xam nga ne jigéen bi moo ko jur mais xamoo ban xaray bàyyam sauf que nga wéetal ñaari xar
kon gis nga yow yaa ngi jël doomu aadama génnee ko ci nit bi ko yàlla def yóbbu ko ci mala te jàpp na nag loolu lu jaadu la léegi doo am cosaan doo am identité parce que sa yaay ñeenti jëkkër la am xamuñ ku la jur ki ko tëddee ci suba gi ki tëddee ci ngoon gi ak ki tëddee ci guddi kenn xamul kan la yow da nga gën a indil jigéen problème gën a dévaloriser jigéen que l'islam def réewu tubaab bi sa ñoom den dem ba ne benn jigéen benn góor benn jigéen yow nag nga ne ñeenti jigéen benn góor ñeenti góor benn jigéen kon xam nga yow tubaab yi weddi yàlla sa ñoo la tane parce que ñoom au moins logique nañu mais yow logique yow da nga jël doomu aadama génnee ko ci nit yóbbu ko ci xar ok léegi su boobaa yow am nga doom bu amul baay amul cosaan sa structure famille yàq nga ko socialement munoo stable doom jooju tey bu génnee ñu ne ko kuy sa papa lu muy tontu te xam nga ne réew moo dem carte d'identité boo am sa turi ndey ak sa turi baay daf fay ne suñ la defalee ndey mooy amoo baay léegi kon problème bii nga bëgg indi yëpp islam daf ko génnee léegi nag kaay ma ñëw dugal la ci polygamie gis nga bépp responsabilité boo am ci benn jigéen da nga koy multiplier par 4 bépp wareef nga multiplier ko par 4 bépp financièrement nga multiplier ko par 4 ku ko mënut waru la dalaa wàcc jullit bi ko def l'islam def lowut ko moo ñeme yàlla def ko moom sa tooñ na boppam tooñ na l'islam waa léegi nan ngay àttee l'islam ci ku ko tooñ yàlla ne takk leen ci condition yow nga takk lu la neex parce que yaa nga naan incha allah ak dana baax yow tooñ nga yàlla yow nga ñëw jàppee ku tooñ yàlla ne yàllaa ko digle yaa ngi tooñ l'islam léegi yàlla ci boppam ba wax la ne l'islam inventé wut polygamie daf ko fee fekk yàlla dafa fekkoon xoolal dangay takka ba doyal yàlla ne non lii dafa ëpp yàlla ci l'islam moo maanaam daf fee fekk polygamie mu réguler ko maanaam da koo yemale yemut ci yemale ko da koo limité ci 4 képp mënoo ko weesu ba pare mu def ci justice def ci condition sëy bu amul justice sëy waru faa am waaye yàlla dafa dimbale jigéen ñi wala daf leen lor honnêtement rek na nga tontu honnêtement soo d'accord na ma d'accord ma nga indil ma leneen mais sa diggante ak yàlla lii ma la wax yàlla dafa dimbale jigéen wala daf ko lor. daf koo dimbale. très bien sa tontoo ngi noonu ñëwal ci beneen. beneen question bi mooy. léegi ci l'islam lan moo tax. bu dee wàllum seede la témoignage. bu dee bu jigéen seedewee. benn seede góor day mel ne ci kaw seede jigéen ñaari yoon. mooy gën a compter sax ka bu jigéen. ok lii ngay wax ayab alquran la mu ngi ci suratu baqara comme jàng nga. fa rajul wa amratayni interprétation bi moo baaxul. mais aaya bi baax na. lii ci contexte képp la. ci contexte képp la. mooy lan su ñëwee ci contrat financier seede ci wàllu xaalis képp la yàlla wax ñaari jigéen benn góor mais c'est pas dafa wax mu ne non ñaari jigéen góor moo tolloog ñaari jigéen moo tolloog benn góor yàlla waxut loolu de. lii contexte la. léegi nag su ma la ko bëggee expliquer ca jamono bi ko yàlla di wax ak jamono bii yëpp laa lay tontoon ndax islam alquran mooy constitution bi pour ñëpp la fépp ba faw. islam alquran mooy constitution bi pour ñëpp la fépp ba faw kon duma leen ne jamono yu njëkk déedéet duma def loolu dama lay wax jamono yu njëkk ak jamono tey bii ñu nekk. léegi góor moo dominé ci wàllu finance ci wàllu légalité ak